ñun nag dinañu xeex wallaahi dinañu xeex Macky Sall nga xam ne du yombee moom. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax te di leen dalal jàmm ci chaîne bi di leen wax ne bu dee yaa ngi doon gis seen vidéo mën ngaa abonné ci chaîne bi te nga xam ni chaîne bi vidéo yi am solo lañu def tey nag dikk nañ rek ngir def taxaw seetlu ak soññee ak fàttali ci ginnaaw discours bi nga xamante ni président Pastef bii di Ousmane Sonko amal na ko démb muy discours boo xamante ni képp kuy patriote boo ko dégloo sa xol metti na ci te itam pare nga pour wuy ji Ousmane Sonko fépp fu mu la woo ci biir discours boobu dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ni moo war a mbir mi yépp muy dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci ginnaaw bi nga xamante ni Adji Sarr porte na ki nga xamante ne mooy président Pastef bii di Ousmane Sonko di ko jiim ci wàllum viol ci ginnaaw bi li fi xew lépp bëri na daaw ñoo ko dundoo woon ci événement mars yooyu muy xeex bu métti bi ci amoon ba fukk ak ñeent faatu ci muy 14 morts ñu amoon ko ci daaw ren nag ñu jàppoon ni loolu du mas a amaat mais ñoom fañ tegoon seen tànk ñu ne ak dee duñ ko teggi bëgg faa indi la nga xamante ni moo amoon te jàpp nañ ni la nga xamante ni moo amoon bu amaatee dina gën a métti tam na dem demee woon te président patriote bi ñu ngi ciy woote dinañ ci ñëw si kanam ci vidéo bi waaye ci mbirum moom ak Adji Sarr moomu dem na ba yàlla leeral lépp ci ginnaaw gi lépp génn ay audio Adji Sarr génn na fi ak yeneen témoignage docteur bi génn di wax ñu koy bu ndoxatal ak yeneen mbir yu bëri yoo xamante ni am na ci ay yoo xamante ni yàlla moo ko leeral ci mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr muy ay preuve yu leer yu bëri yu wane ni dossier bi moom dafa fi dossier bi dafa leer nañ Ousmane Sonko li ñu koy toppee daf fi dara loolu moom dafa leer nañ ba ci ki nga xamante ni mooy juge bi di Maham Diallo ci kanam tuuti dina ñëw ci moom ci vidéo bi moom jot na ci ay information yi kenn jotu ko ci am ko ci xam ci lu wér ba xam ne dossier bi ay complot kese la jot ci ay appel ay audio ay lépp ba ci rapport bi yëpp ñu indilaat ko bi nga xamante ne moom la kenn changé wul mu jël loolu lépp pare ne moom du àtte dëgg daal di jël loolu mbir mi tey bii ñu yóbbu ko tribunal ñu joxe ko ni le février bii jëm incha allah ci lañ koy àtte waaye ñu bëgg a profité foofu noonu ñun jeunesse bi nañ pare pour lépp loo xamante ni jaral na ko Macky Sall mu jaral ñu lu ko raw ndax bis bu ñu xullee ba ñàkk Ousmane Sonko mii keneen laa wax du kenn comme ne mën nañoo defal li nga xam ne moom lañ bëgg te itam kon combat bi mu doon combat Ousmane Sonko xeexaluñu ngir Ousmane Sonko xeexaluñu ngir Ousmane Sonko toog mais dañuy xeex ngir Sénégal jox réew mi Ousmane Sonko pour mu tegal ñu ci yoon buñ gisoon keneen comme te ne li Ousmane Sonko bëgg la bëgg ñu Ousmane Sonko jugee la pour yóbbu fi Ousmane Sonko bëgg yóbbu réew mi ñu boo dañ ànd ak kooku mais liñ gis ci Ousmane Sonko gis ñu ko ci kenn tey buñ xulee ba ñàkk ko niñ def ba ñàkk Thomas Sankara ñàkk koo xale bi ñàkk ko ak ñeneen ñu bëri ba ci ki nga xam ne mooy ci sama bi nekk di Tchad ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante ni ay nit la ñoo xam ne yow bëgg a développé après ñu développé après buñ toftalloo ba ñàkk ñooñu noonu Afrique dina gën a des ci nii ci pauvreté ba ba ñuy dee ci société di ñëw xeex bii nii suñu bàyyi ko doon xeex ak suñuy maam xeexuñu ko ñun nag ñun ñoo ko war a taxaw xeex ko luñ ci dajal fekk ko ci muy xeex bii nga xam te ne moom lañuy amal ak Macky Sall képp kuy jeunesse di patriote gëm sa réew bëgg sa réew Ousmane Sonko woo na la incha allah ndax Macky Sall leen rek mooy objectif am muy xañ Ousmane Sonko ba di du bokk élection 2024 yi ndax xam nañ ni bu Ousmane Sonko bokkee duñ génn loolu lañ xam mu leer nañ ni kon nag ñun li ñu war bu baax rek mooy ñu góorgóorlu ak dem jàppale Ousmane Sonko ndax dégg na ko si discours bi après ci Ousmane Sonko nga waxee nee na ginnaaw yàlla mu yaakaar askan Sénégal la yaakaar kon gàcce nga la Ousmane Sonko bi nga xamante ni bàyyi na lu bëri tay la lu bëri tay rek kereeram bàyyi lu bëri ngir lan ngir dafa Sénégal ngir lan dindi fi sàcc ak yeneen yu bëri kon ñun nag nañ am ngor ak jom delloo ko moom Ousmane Sonko président Pastef bi ni ko moom Ousmane Sonko jàmm rek lay am ndax benn déggal na kilifa diine yëpp bàyyiwul kenn xàjjalewul fenn noonu ko xamante ni taalibe bi la tey déglu seen digal loolu rek moo waral ba buñ ko ñaanee moom mu daal di bàyyi def li nga xam ne moom la kilifa yi wax waaye tamit kilifa diine yi ci njiital seen Mountakha
di njëtal képp kuy julli ci monde bi mu si mu taxa jàpp nañ ni bu waxee sax Macky Sall doon ko da koy diglu ndax Macky Sall fi mu toll nii ñoo xam ko ñun jeunesse bi dégluwul si mu taxa dégluwul kenn ndax mbir yi ba mu dooree la si mu taxa teel a wax waaye déglu ñun ji nga si mu taxa ay ndaw la yónni ci Ousmane Sonko ñoom bañ wax ñoom ñu daal di arrêté ñoom Ousmane Sonko loolu day wane rek ñàkk gëm gi nga xam ne ak ñàkk cër gi nga xam ne Macky Sall jox na ko kilifa diine yi doylewu ci kenn ci kilifa diine yi moom moo nekk ci Sénégal pour bay dégg si ndigal ci jëlee seen doxal waaye jàpp naa ne ku mel ne suñu doxal bu Sénégal amoon ñett yu mel na moom taxaw pour dimbali askanu Sénégal kon réew mi dina gën a yos fii tamit les jeunesses wàññi leen te ngeen jug fi jaay doole gi Macky Sall jaay doole moo fi jeex réew mi moom Macky Sall dund ko ci ndayam dund ko ci bàyyam dund ko ci maamam dund ko askanu Sénégal ñu ko wóolu ma fal ko mu ëlbati ko doon premier noonu bi nga xamante ne mooy bu naxtal askanu Sénégal di jël ay opposants di leen bëgg a yàq di leen tëj lii moo fa war a jeex lii nii moo fa war a jeex te képp ku àttuwul di nga àtte te lii nii bu mu xoolee ba ñàkk ko nii xaw ma ban affaire mais affaire ci suuf lay jëm ba. bul fàttee abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.